problème bi nga xamante ne am nañu ko ak le directeur général mu di Pape Alé Niang gis nga accusation yi nga xam ne def nañ ko jëmale ko si Pape Alé Niang jusqu'à présent nag silence total Pape Alé yeewugul yàbbi si xëy na si ay fan yu néew dina si yey yàbbi si mais waa RTS depuis que ñu fal Pape Alé seetlu nañu kaas yi nga xamante ñoo ngi koy kaas salaire yi nga xamante ne wàññi nañu ko seen condition de travail surtout mais surtout privilège yi nga xamante ne actuellement Pape Alé am na ko démb génnee nañu salaire Pape Alé wax nañu oto yi mu am wax nañu ñaari bureau yi nga xam ne mu nga wax nañu voyage yu bëri aussi yi nga xam alors que ñi nga xamante ne ñoo ngi RTS su ñu doon musul woon dund moom la ñu nekk di dund actuellement tey ba nga gisee yow cette réaction là bu personnel RTS yow ban jàngat nga si am. waaw dama koy séddale ci ñaar. bu njëkk bi damay njëkk a wax ne syndicat kër gu mel ni RTS yàggee nañ ci lii. moo xam nga seede seen ay santas fekk ci leen ci doxal yëfu système bi ñu continuer ak yow loolu benn la. waaye nag dafa am yeneen yu ñu teg baaraam yoo xam ne ak jëfi Pape Alé yoo xam ne man jëf yooyu laa jàpp ne moom la amul woon droit def ko ci ku bokk ci régime jubal jubanti parce que dafa dàqonte ak jubal jubanti fekk fa cellule de passation de marché nekk fa tegget nam doon demee ak yooyu loolu dama jàpp ne ku nar a jub du ko def ak ñi doon contrôler gestion beeg yooyu seen mu dem ci la bokk yooyu yëpp nar ak njub beneen baat bi mu doon wax mooy wut ju koy wut kat du jukk négal ba mu am bi mu amee lu mu ñëwoon léegi moom ki doon critiquer Macky Sall ci conflit d'intérêt diggam ak Aliou Sall rakkam te yow sa rakk moom lañu naan moo gagné marché fan zone yi village de la CAN xaw ma nuñ koy waxee ak yooyu mais loolu yow bu ñu la defoon président de la république mais yaa yées Macky Sall Pape Alé tey bu nekkoon président de la république man pour man dictateur bi gën a bon ci àdduna moom ngay gis tey loolu dafa jaadoo di beneen bi ñu naan la ay ñaari bureau beneen bi muy bu dee bureau bi ñu wax 150 m² quand même bañ koy tabax lu woon pour Pape Alé régime bi fi nekkoon la loolu ñu wax ko lii dañ ko nattoon ci Racine Talla waaye boo nekkee ci régime bu jubal jubanti fekk fa bureau bu toll noonu dama koy jagleel salle de tournage wala salle de nangam dem jëlaat beneen bureau boo xam ne wala boo xam ne moo gën a yamamaay jël sama benn 30 m² ëpp na sax wala 25 m² nangam parce que bureau nag buñ koy xool wax dëgg yàlla 16 m² sax jam na pas ëpp na mais nga dem bañ naan ay 150 m² man loolu moom pour man yëfu baadoo la yaa moom xew yi rek wala yaa moom réew mi nga ne ku wopp nga jekkale man wax ji mooy man Pape Alé dama safatu loolu mooy wax ci man dama jàpp ne ci sama kii pour man dus gor daal parce que gor ci wax ja bu ñu weesoo li nga xam ne moom la ñeeri laaj ay privilège ak nangam bu ñëwee falu bees fekk ñetti weer defagut lu ëpp 3 mois mu gis ne ëpp na bu doxee mën naa daaneel kër wala nangam mën na koo dagg maanaam privilège ak avantage yooyu pour man mën na ko dagg non déedéet même bu wàññiwul salaire am sax bu ko neexee dagg ko mais tamit bu fekk loo xam si ne dañ koo voté ba mu nekk lu leer balaa nga koy dagg da ngay expliquer les travailleurs wàññi ankay ñoom wax nañ ko nee na am na ñoo xamante ne dañoo wàññi 64 000 francs nee na fayeeku nañ ko am na ko fa fayee dafa fekk voilà yooyu du ñi nga xam ne ñoo fa am nangam xam nga tamit man li nga ma gisee laa mel parce que bu nit ñi waxee da nga xam lu yanu maanaam salaire u nit kan moo ko ñemee wàññi bëri nañu ko fi déet bien sûr loolu yanuwul maanaam amul woon dinañ ko wax waaye yow nit ñaata nit mais loolu am na ba taay di koy wut kat du jukko te mi ngi taxaw di wax leneen ak leneen li waxoon est-ce que dëgg mais salaire wàññi nañ ko ba taay parce que dafay am si yenn yu muy sukkandiku naan la lii ak lii ak lii ak lii ba daggal la daan ni la donc fii nii lay mujjee tool ñoom moom la ñu wax da koo tax a nekk dëgg Pape Alé ngi nii lim ñu waxoon yow bu doon ko dëgg la danañ nekk di ko waxal mais si li mu wax si li ñu wax si la ñuy mën a jàpp ba gis preuve contraire te xoolal ay responsable ñoo ko wax de grands journalistes yu nekk biir RTS démb gis nañu leen ñu génn gëwuma leen am nga ci droit am nga ci droit Pape Alé du grand journaliste am nga ci droit nag Pape Alé soxor dong nga ko mën a waxal waaye am na xam-xam wala mën naa jiite RTS doo ko waxal ba nga nee soxor nga jeexal wax ji ba nga nee soxor rek nga ko mën a waxal nga war a xam ne li ñee war a wax am na fi du def ko man xam nga déedéet waaye dafa am loo xam ne yoon mayu la ko salaire yoon mayu la nga koy wàññi léegi nag la tax ñu ñoom lañ tuddee wàññi salaire ak mu doon wàññi salaire bokk moo tax jéemal dégg fi may waxee ak yow xam nga tey buñ jëlee dara loo xam ne dañu ne dañ ko war a yokk ci seen salaire yi ca kële def ko parce que bëggoon naa yàq li muy yàq balaa ñëw wala nangam
avantage yi mën na am wala tey nga ne publicité yi war nañ ci jël nangam ak nangam joxe wala nangam ak yooyu damay waxe foofu quoi nga xam ne loolu xam nga tey bu ñu nee la sa salaire a ngi ni 200,000 waaye kat publicité sangam ak sangam ak sangam ak avantage sangam ak sangam buñ ko ci doolee kat mën naa dem ba au lieu nga am 200,000 muy 450,000 léegi kooku ñëw xam ne loolu bu continuer kër ga day nangam mu jël ko wàññiwut sa salaire mais bu fekkee dañ ko signé avant bien avant moo tax ma ne la si quelque chose boo xam si c'est déjà signé non waaw d'accord dafa am temps bu muy mat parce que ñoom lan lañ wax dañ ni 3 mois la ko fay daal di koy arrêté te itam ba mu koy arrêté mais saaw la fekkee yow mii dama signé ak yow ay wax dafa am fu muy yem dafa am app boo xam ne bu ko yeggee gis nga sawaay waay te par 10 ans la loi dafa tënk waay dafa am foo moom si boppam dañ ko wax par 10 ans la xam nga tey loi dafa tënk dafa am foo xam ne non xam nga man aw ma ci problème gis nga ku ñu wàññi sa salaire te wuñ ko wàll da ngay dem inspection du travail wala feneen ak feneen kooku wàññiw ko gis nga boo ëllëgee boo ko gañee lam ca wàññi woon ak leneen naag leneen lépp yow lay doon yow la koy doon kon problème bi nekkul foofu mais dafa même au sein de l'organisation xam nga corporatisme bi ngeen bëgg a nekk yéen journaliste ci ngeen di jóg nag bu ñuy waxtaane non xam nga tey loolu maa ngi ko fii gis xam nga man Pape Alé xam nga man du man maa koy taxaw fii di ko fi défendre parce que damaa jàpp ne amul jom man non xam nga man nit bu xasee wax ba pare la nga doon wax man lii laa am ak problème bi laa am ak jomaay de man déggam jomaay laa mën a am ak moom problème waxantuma la ak Pape Alé man amul problème yi ngeen xam nga man bu doon faral tey mën naa am ñooñu laay faral mais nag dama ciy jël li ciy dëgg wala li ma jàpp ne mooy dëgg moom laay wax ay avantage bu ko nit ki wàññee parce que dafa jàpp ne fii mu nekk bu ko defut lii ak lii mën naa yegg fii ak fii ak fii ak fii mu dindi ko yow avantage yu bari na yu ñu lay wax ci RTS amul leen ko yéen ñi d'accord te am na foo xam ne sax dañ ko waroon a wàññi ci RTS sax mu ñëw ci yéen d'accord xam nga réew mi buñ ko bëggee defar nañ ko defaree nañ ko war a defaree rek ok mbir yi man dama gëm ne sax ay avantage yu dul jeex yi ak yooyu xool ndax salaire nit ñi war nañ koo mën a yokk ñu yokk ko ku ne yem ca man moo ma gënal yii ñuy def parce que am na yoo xam ne boo ko xasee bay def ay voyage yeeg wala nangam da ngay mujj daf lay dugal ki la neex nga koy jox xañ ko ka la naqari man bu may xas Pape Alé ci ku mel ni Abibou Mbaye tey nga xam ne bi ñuy mars pour Pape Alé ñi ko ñemee def ci waa RTS dañ leen di wàññi Abibou Mbaye laa gisoon mu yor micro central tey dama ca mars Abibou Mbaye moomu wax déglu ma rek Abibou Mbaye moom bi Pape Alé di ñëw ñi ko doon gàllankoor Abibou Mbaye moo jàkkaarloo ñoom samp ko Abibou Mbaye ñëw bu defee xibaar wolof yi mu neex Samba Seck dagg génne ci Facebook bi naan laay bu Sonko wala seeni bu meer jaal wala ñeneen ak ñeneen wala benn saa wolof toog naan Abibou Mbaye wala benn Vito Gaye wala nangam sax xol bi di ci dagg nga firigo man foofu laay waxee sama déception ci Pape Alé ak yeneen yoo xam ne nii mun ma wala oto yi ñu naan jékki-jékki ñu naan dañ laa may oto yi wala nga mayaat nga ko RTS loolu ci taxaw jot la ñuy lijjanti ba parce que Cheikh Dieng loolu lañ ko dàqee woon waaye dama ne la loolu mooy wax ci Pape Alé moom ba mu yegsee ak ni muy defee RTS yow RTS mujj na ñun xanaa yow ñun ñoo ci gën a dee ñun suñu waaji da ngaa déggati nii bu ñuy waaja journal ni nga daan gisee Ablaye Wade RTS daan ko teg mooy bu ñuy waajal émission wala lu am solo wala dara di jël ay portrait jomaay ju dul jeex nangam nag te duñ ko gis fenn fu mu àndee ak Ousmane Sonko man yooyu yu sew yooyu ñu commencé def buñ ko commencé def laa ne leen kii fii mu jëm baaxul ok mais sànq da nga wax ci affaire salaire yooyu noonu nga ni wàññi salaire bi parce que am na yenn ci ay privilèges yoo xam si peut-être ay contrat wala dara loo xam si publicité et tout mais est-ce que moom bu dee wàññi salaire du njëkk ci bosam parce que nag quoi qu'on puisse dire dégg nañ les travailleurs lañ wax ba dévoiler salaire bi nga xam si ni moom la Pape Alé def te tey su fekkee ne dañu wax ni kër gi waaw d'accord na mais dama ni yow mi directeur général ngay fayee ko ay millions say employé di fayee ko ay 100,000 200,000 ba 300 400,000 nga ni kër gi dafa metti ba amuñu mais est-ce que jiitewul woon ci yow maanaam bon exemple boo koy joxee dafay fekk yow nga njëkk fa taxaw waaw bu dee salaire suñ ko naroon a wàññi waaw dañ koy boole bu ARTP boole ko bu caisse de dépôt et consignation ak yeneen lañ koy wàññi léegi nag avantage ya topp ci salaire moom bu demee bay dindi avantage dafa war a dindi ay avantage waaw foofu laay waxee merci ba pare dindil ñee du asport waaye bu dee salaire bi rek merci man dama ne la kii am parce que nit ñi yemoon ki fayeeku 5,600,000 parce que 5,600,000 mooy salaire mais dafa am yeneen avantage yu cay topp yoo xam ne yooyu kenn waru ko caa gis xam nga tey bu ñu xooloon tey ku mel ni Ousmane Sonko moom su la waxee ne daa focus wala dafa ñëw pour yaxalaat da nga ko gëm parce que ñëw na fekk budget primature 25 milliards
boobu avant ñu koy dolliwaat yeneen agence ak yeneen yi mbir ak yooyu mu wàññi ko ba mu nekk 11 milliards su ma juumut wala 14 milliards xam nga kooku beneen bi mooy ay lii nga xam ne ñoom la ñuy wax nu mu tuddati tur bi laay fàtte waay assemblée am na ko ak présidence waaye te Salimata Dieng doonoon ko tur bi genre conseil la de xaw ma nan nuñ koy waxeeti dina ñëw xaw ma nuñ koy waxeeti lan chargé de mission waa Salimata Dieng chargé de mission la woon mu ne joxuñu ko benn mission demal primature nga xool lan la ci am moom daanaka tous kookoo rupture d'accord maanaam waa ji ci boppam moo bokk teg gaañ d'accord kon maanaam yooyu noonu ak privilège Babacar Ndiaye mi nekk député primature la nekkoon ba mu fa jógee ba léegi est-ce que amagul na remplaçant non ginnaaw bi ngay gis sax président dooga ñëwaat yokkaat koy charge pour nangam ak nangam waaye bu ci desoon oto ya fa nekkoon dana leen nañ ko defaraat continuer moom d'accord loolu pour man xam nga tey ku mel ni Pape Alé ay Ousmane Sonko ay Dame Mbodj ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay Fadilou Keita ay xeet yooyu ñooñu rupture lañ war a taxawee parce que dafa am luñ daan wax seen kàddu dañ ci daan gis yooyu yow léegi yow sa kàddu buñ ci daan gis loolu bokkut ak saw doxee sëñ Blas dafa am lu mu waxoon gor pire boo xoolee waxi démbam mu niroog ju tayam gor la su wuutee rek xamal ne dus gor néewuma kenn jaam la nag waaye fii daal xam naa ne Ousmane de gor la kon Dame Mbodj tamit gaa yi nga attaqué fan yii de waaw non man kay dafa non Dame Mbodj beneen attaque bi leneen la waaw loolu moom beneen sujet la dinañ si ñëw su mënta wax assumé di layam feeram la man d'accord naa mais na noppi moo fi génne woon layam def man fenn rek laa d'accord yi moom ku bëgg diggante kii ak Jomaay doos gor na fii bu dee patriote yi kenn féewale wu Jomaay bindoon ni tama ñu tëgge ko ñaari boor si digganteem ak Ousmane Sonko buñ demee ba ciy wax lii ak lii kan la d'accord yow ci ombram nga nekk ci lañ la fale moo ne yaay diw wala nangam nag ñeneen ñi budloo la fas wu yaa diir kenn gublewu la tey maa ngi gisaat ñu commencé di yett fi ñuy daanu di ko wutal po ba garaawut comme yéen a ci duggoon xam nga waxi Baro ji ak waxi Maimouna Ndour Faye dafa am lu muy tegtale muy ñoom dem nañ ba mbëkk miir bi xam nañ ne mënuñ ci Ousmane Sonko ñaari salaamaaleykum léegi dañu xam ne waa ji dana delluwaat ñëwaat à la normale léegi ñu wan ne waa Pastef la woon ñoom ñoo daan fësal fii li Maimouna Ndour Faye wax dara gënu ko liy kàcc waa Pastef dañoo yàgg fësal président Diomaye ku ko masalaal ñan ñoo daan doyadel président Diomaye